بسم الله وهلا ملة رسول منهج القديم ذهب ربي لسواي الخاسرين وخاد لكوني سرور الشاكرين waxi ku tedd ki la ci bisu dimanche moo tax li nu ciy sàkku dafay mel ni nji njëkke ko ngir mu leeral sunuy wax ndax cin ci kaw taal buy tàkk day bax dañuy bëgg misaal ci li ñuy wax état ndax dañoo wax ne chaque chose en son temps ñiy gouverner dafa mel ni am mbooj nombre ci birum sàq ñëpp yi bojj wala góor ñi cim sàq ñëpp yi semb jigéen ñiy bojj fële amit ngem ñaare jàmbar yi saa bu ñuy semb am na ci ñuy gem ba noppi semb lii nuy wax nag lépp ay misaal la bëgg a xamal nit ñi ni ay nataal la yu ñu voilé ñu koy dévoilé axbaari saraayir gi moom du bale ñi ci sàq mi sem dañoo sol kon nañu génn sàq mi ñeneen sem équipe ba ngee ñi féete nee ak ñi féete nii te ñëpp mën a sem ngir ñu bañ ne bañu sol ne dañoo war a abal ñeneen dugub ji ñëpp ko bokk muy ñii di ñeneen ay kotta ngi ci biir ñu war koo décoder ndax lu ñu codé lu nekk rek faw day décoder ñu mën caa jëriñ man koo jariñoo bu dul loolu kenn du ko mën a jariñoo kon borom xel yi laay waxal na ngeen seetantal sama wax ji waaw bu ko kenn sobenu tal dafa mel ni luy nuru jaaxle mbaa sonn feeñ te nu bëgg a baax la kon nag nan ko awante rek ndax noo ko bokk waaw ba sukkee ba suur jógal sa moroom sukk adduna du cere waaye dañ koy laaloo Sëriñ Saliou Touré waxoon na ma ko te du njaaloo réew mi am na boroom nanu ko nangu te topp ab jox ñam bu nu ko nangoo loo nangu lu nekk waneel ni nangu nga ko loo nanguwul waneel ni nangu woo ko salaamu ala man ittabaal hudaa